gisee da nga xam ne liggéey na te man xam naa ne liggéey na man mii di jaabanteeg moom depuis bu combat bi taxawee ba leen du lundi au vendredi dañ koy contact danoo contact ba ngeer danoo box ba ngeer lamb ji nii yàlla moo ci des mais ñun pare nan quoi waaw di ñaan yàlla defal ñun tam. ñi may dégg ñu naan combat bi moom mooy lasu Moussa Ndoye ci lamb daan rek bu daanoo day génn lamb. non c'est obligatoire victoire obligatoire avec la manière. te loolu lañ koy ñaanal te dina ko def incha allahu rabi waaw jaajëf naa. mais yow gis tamit Moussa Ndoye voyagé na fii toog lu yàgg bëri mu jël mbéy mi voyagé ñëw chaque jour ak entraînement yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi ngay entraîné métti mu mel ni dafa am loo xamante ni nii da koo rattrapé sa làmb wala adversaire bi moo toll noonu wala lan la. non Ndoye dafa am benn place bu mu ñàkkoon ci làmb te il est temps mu ñëw jëliwaat ko fi mu nekk nii du place am ci làmb quoi fi mu nekk nii sunu place la moom dafa war a relancer wu dem ci VIP foofu mooy place am ay ñoom Ama Baldé Boy Niang ñooñu ñooy moromam mais pas ay mbay waaw. te jàpp nga la ma nga jàpp moo ko koy may. waaw fulla ak fayda rek te li ma yaakaar ne moo ko ngay may moo ngi ci woon muy liggéey entraînement te nekk na ci à 100% ba sama xel dafa dal nee naa ko jour combat bi su ma la sànnee sa ngeen bu contact nga war a dem bëre daan. waaw te ñun gëm-gëm boobu la ñuy demee. mais arbitre bi génn seen diggante ñoom ñaar est-ce que di ko digal mu xeex ak mbay mi. non déggoo ma dama la su ko dumawul ba pare daan ko man bëgguma. ah. su ko dumawul ba pare daan ko man bëgguma. dama ko def affaire extra combat ba égalisé. ah. ndax loolu dina yomb waaw. waaw dina yomb ndax liggéey nañ ko. ah waaw. kon xanaa mbay guy gi amul dara benn saa si lamb ji. ah. mbay guy ko la laab si lamb ji mbay guy gi. amu ci dara.